أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا فكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ziyaara bi suñu kilifa yi ci jotaay di jaar ci ñoom di ziyaara boo demee mbokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci bërëb bi di sant yàlla bu baax bi nu mayee ñu fekkee jataay bii nga xam ne jataay bu leer la di jataay boo xam ni dañu ci tudd yàlla di ci jàngal xasida sëriñ ci anam bu sell te mucc ayib ñaan suñu borom yàlla na ko nangu te def ko mbégum sëriñ ba ci daraja sëriñ daraja si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu xasida yi nga xam ne moo nu dajale fii niñ ko xamee moo doon liggéeyub sëriñ bi moo doon doxub sëriñ bi su doit liggéeyam bépp la ci ëpp bopp ci mbindam nii ci la ko jaarale ci la doon liggéeyale yonente ba sallallahu alayhi wa sallam بحرمة المصطفى من صرت خادمه بالنظم والنثر سجعت ثم ميزانا di mbind moo xam ni lu bari da cee ne muy jubbanti nit di defar nit nam ko ñaari war wax ne waj'al qilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqala ibadiya am na it fu mu wax ne wa bi qasaidiya yahtadil murid kon lépp luy jubbanti lépp luy baaxal lépp luy defar daa daje ci xasida sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa wax ne dama ca dajale lépp luy tudd yàlla ba mu wax naa ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat waaye wax na feneen itam ne xafistu dikrallahi bin nidaami maanaam tudd yàlla sëñ bi da ko sàmme ko ci mbindam yi ak ci waye yi ak ci xasidaam yi mu fees dell itam ak mbooleem yi ñuy tudd yàlla salaatu ala nabi léeg-léeg sëriñ bi sax wax ne xasida yi ñoom seen yitte mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam raamat qasaidi salaata wassalaam li dil mazaya di jawaamiil kalaam kon liggéey bii nga xam ne moom la mbokk tele bi daje fii di ko liggéeyal sëriñ bi mu di ak jaamu yàlla bu rëy di tudd yàlla ak bisu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di bisu tudd yàlla jaare ko nag ci mbindum sëriñ bi ak xasidaam yi sëriñ bi mbindam dafa ñoŋ wëlis lépp lu ay xajam-xajam ndax dadaa wax ne da ko tàmpe ci alquranul karim ba tax na mu ñëw yàlla def muy leeru kese moo tax ibnu
iblis al-la'in ñemewu ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam dara bég ci mbindum sëriñ bi ak i waxam waaw sëriñ bi itam daana wax ne mboolem lim bind suñu borom nangu na ko def na ko sax mu kawe njortam muy zikr boo xam ne dafa wax ne ca lawhul mahfuz fa la ko jële waaye bu ko liggéeyee ba noppi day delluwaat fa suñu borom fa alas di mbind moo xam ne sëriñ bi wax na ne wudul alquran ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom gën a sopp ci mbooleem yi ñuy jaamoo yàlla ci wàllu azkar ci wàllu zikr kon mbind moom yi nga xam ne ngërëmul yàlla da cee ne ila xattiyan baaqi yaquudu ridaahu loolu la sëriñ wax noo ngi ñaan kon suñu borom nangu ko te def ko muy mbégum sëriñ ba ci daraja sëriñ bi waxtaan wi dañoo bëggoon rek gàttal sëriñ bi ni mu jëmmale xéewal suñu borom ni mu nekk xéewal suñu borom ci jaam yi muy waxtaan boo xam ne tàmbali woon nañ ko waaye ëpp doon ak donte tey jàpp naa lu mën a àgg waaye sëriñ bi waa moom dafa day xéewalu suñu borom tabaraka wa taala goo xam ni suñu borom moo na ko baaxee xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la doon ci zaahir ak ci baatin te yonente bi moo doon xéewalu jaam yi suñu borom tabaraka wa taala da ko yónni ngir mu nekk yërmaande ak xéewal ci biir jaam yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin sëriñ bi nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moomee la doon ci wam yëpp jëmmal nekk bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xéewal ci biir jaam yi loolu ki ko seede ki ko wax mooy Cheikh Sidiya baabul Cheikh Sidiya ca gànnaar waxoon na bu yàgg ne asibu ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha wax ne sëriñ bi xéewal na bu suñu borom baaxee jaam yi loolu wax na ko ci bërëb yu wuute waxaat na feneen ne innama cheikhu ni'matun an'ama allahu biha ayatun min al ayat mbooleem ñi jamonoon teg moom te jooñoog moom ci nit yàlla itam loolu yi lañ wax ku mel ne ibnul mualla gis nañ ko muy wax ne sëriñ bi fa subhaana man abdaaka lil xalqi rahmatan wa nuuran wa lawlaaka al awaalimu damtuna wax sëriñ bi ne ko suñu borom moo la def nga yërmaale di leer ci biir jaam yi sëriñ bi nag day koo xam ne suñu borom moo ko waajal mu teel a sot feeñ rek seey ci borom subhanahu wa taala suñu borom jaarale ko ci njaboot gu barkeel gu yàgg ci diine ak xam-xam ak alquran karim mu feeñ dal di ràññiku ci biir njaboot googee njaboot gi mu feeñ ay awliya lañu bari nañ ca lool ay aqtaab bari nañ ci lool ay nit yàlla góor yàlla yu kawe waaye tamit daa feeñ rek dal di ràññiku ci seen biir teel a mokkal alquran karim
teel a géeju ci fànni xam-xam yépp doonoon jëmm joo xam ni jëmm ju sell la ku ko mas a gis rek faw nga sopp ko yàlla joxoon ko jëmm ju sell ju taaru niki ay jikkoom it jikko yu sell yu rafet mu nekkoon ku teel a bëgg yàlla teel a seey ci suñu borom tabaraka wa taala nekkoon koo xam itam ku teeloon a xam yàlla ci di ko jaamu ak di def ay ndigalam di moytu ay tereem nekkoon itam ku dëppoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yitteem jenn la mas di doon mooy xam na Yonent ba nekkoon sallallahu alayhi wa sallam mu di ko ca roy mooy li ñuy wax ne laysat liya al-yawma xaajaatun u'ammiluha si waqtifaa'ika xafwal qalbi wal badani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla da ko def mu bëgg ko ca ba mu jugee rek ba niñ ko noppee gis rasulullah rek lay xeeñtu moo ko ñor ci lépp moom la bëgg di ko wut di ko dàq di jéem a dàq ak bëggam ak njubam itam ci lépp sëriñ bi lañ gis muy koo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam gépp da koo delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg foofu yi la mën a yem maanaam mboolem li nga am ci njaboot yonente bi la leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defaloon ko jikko yu sell yu kawe te mu tënk ko ci li mu wax ne kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu nekk ku mën a gàddu lor mën a wan na mer mën a jéggale mooy ki ñu gën a mën a tooñ ci kaw suuf waaye mooy ki gën a mën a jéggale itam nekk koo xam ni yanwi fuaadil xayra yadkuru lisaan wa yaabudul badanu rabbi bil xisaan mooy léppam daa seey ci jaamu yàlla ak tudd yàlla ak yéenew yiw ak jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi am na ay mbir yoo xam ni daanaka ci moom rek lañ koy gisee mooy jëmm joo xam ni mësul na toog te jubluwul penk ci ak dundam mooy jëmm joo xam ni mësul la tiim julli lu may benn yoon te booba kim dénk ak satalaam da koo réer ci yoon bi ba waxtu wa jotee mu dëpp xool ba waxtu wa nar a jeex muxtaar bi nar a jeex te gisu ko mu doog a tiim keroog la mujj dénkaane ak satalaam mooy jëmm joo xam ni mësula teg bët ku may yàlla mësula wut lu may yàlla mësula bëgg lu may yàlla mooy jëmm joo xam ni waxtu julli mësu koo raw ci kaw suuf mësula julli itam ci digg waxtu wala mujj waxtu ci njëlbeen waxtu la julli mooy jëmm joo xam ni itam mësee fu ko xamal nelaw tëdd moom dara wax ne nelaw day duma ko xaar fenn nit mësu koo gis mu tëdd di nelaw mësta am nelaw tëdd itam lal yi mu amoon it da koo defoon di ca teg alquranul karim ak téere yi nga xam ne mooy xasidaam yi ak téere yi nga xam ne moo bàyyi ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mësu la jëfandikoo itam yomb lislaam yii nii moom dara tegoo la gën a diis waxtu wu ne mooy jëmm yoo xam ne mësu la lekk ba suur ci kaw suuf noonu la ko sëñ Basiir waxee lam yasbaa xattu min taamin mësu la waxtaanit ba tàlli jàmm sant bii wala fii def sax mësu ko nangu day wax farata bu farata ja noppee jeex mu yemale fi waxtaan mësu la wax lu naqari nit ci kaw suuf moom sëriñ bi mësu la juyoog ndigalul suñu borom yi tabaraka wa taala
mësul a bëgg itam lu may yàlla. kenn ci gouverneur yi nekkoon Jurbel sëñ bi masoon naa ñëw ci sëñ bi si moo ko nettali di leb sëñ bi ab xaalis fekk boobu daa am gan bu mu bëgg a teral ne ko dama bëgg nga dimbalee ma ñetti junni ci jamono jooju boo ma ko defalee de dinaa la defal nanga di ko dikk ay dikk ne ko dinaa la woyofalal dinaa fexe bañ woy ba sëñ bi ne ko yow boo amee yitte da nga koy wax luñ ca man ñu jàpp dara ci waaye man sama yitte jenn la ma sa doon te mooy yàlla laa mas di bëgg mësuma bëgg lu may moom te fi ne nii am naa ko ba mu doy ma sëkk moo tax mësula sàkku lu may yàlla mooy jëmm joo xam ne ni ma ko waxee ne yii nii yu tumaranke la yoo xam ne ci moom rek nga koy fekk jëmm joo xam ne ci misaal mësula jafe ba mu jàmbat mësula itam ñaan suñu borom mu teggil ko nattu yi sax nag nattu yi nga xam ne moom la ko suñu borom doon natt bi muy dem ci géej gi waa njàmbur yi kilifa njàmbur yi daje nañ bëgg a dox digganteem ak tubaab bi tànk jàmm waaye dafa leen a wax ne ni ko sëñ mat la bi net leen da leen a wax ne xallu bayni wa bayna rabbi fa huwa arafu bii minkum bu leen jéem a dox sama digg sama borom moo ma leen gën a yërëm te lii ma nekk xam na ko mooy jëmm joo xam ni doxam bépp ci yàlla la jëm yàlla képp moo mas di yitteem wax na ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi wala maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya yàlla képp la mas di wut summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka sunu borom la mas di dox di jëm te mus cee masla bañ na ko ba sax mësula dox ak ki tànkam jëm ci buurub àdduna bi ko buurub Kajoor di woo lettre yi yam doon jokkalante ñoom bokk na ca lettre ba mujj sëñ mat Lamin nee na dafa wax ne man de dama rus sama tànk yi may dox ak sama tànk yi malayka yi di ma gis may jëm ci buur bu may suñu borom tabaaraka wa taala loolu moo tee bu wuy sil ne kon koo xam ni itam war ma jim am teg gi ñi ma am ma ne ne ci moom maanaam bu tumuranke la ci sëñ bi mbindam nii saa yoo gisee mu tudd kilifa bu ko jiitu ca mag ña faw mu wormal da ngay gis muy wax ne nassa biha sayyiduna Sha'rani sayyiduna lay wax du ko sàllalu mukk mësta sàllalu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fu mu ko tuddee itam faw mu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak lu tudd gi jege loolu ci moom rek nga ko gisee wax ci lu mu yàgg lu mu jege saa yu tuddee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam faw mu julli ci moom faw mu màggal ko faw mu wax ci baat yoo xam ni day tegtale war ma jëm ko ëmbal noonu la fonke itam mboolem ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee tudd ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaan day wax ne wa qaala cheikhuna al imaamul jili Cheikh Ahmad Tidiane wa qaala cheikhuna radi Tidiane li cheikhina al kunti yi ba ci nettalikati xaddis yi nga xam ne nit ñu baax lañ ku mel ne Jalal bu Suyuti axrajahu al cheikhu Jalaluddin muy dem di jëmm joo xam ni fanweeri at ak ñett noonu yàlla yi dañ ko téye ci tooñ deful waxul ni ko sëñ Mbàkke bu sa bu baax ma daa waxe mooy kam sibiyatin wa dawatin xidri daa'iatun bi nafi cheikhin walam yafal walam yuridi deful waxul te téewul fanweeri at ak ñett ci dundam ñu téye ko ca géej ga juróom-ñaari at ak nangam bi ñu bisee juróom-benn weer la def ca réew ba ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ginnaaw ba ñu yóbbu ko Jolof ginnaaw ba ñu téye ko ca njëreem ba ni mu fi jógee waaye ànd ak loolu lépp dafa leen a jéggal wax ne afawtu li wajhillahi ma safwi kalkali mooy xol bu sedd buy laa ci àndal ci jéggal leen moo tax Sëriñ Tuubaa
maanaam xar baax la ci ku ko xam képp koo xam ne gëstu na dund Sëñ Tuubaa ci ak maanu jàpp la di nga xam ne kuy jëmm ju yéemoo ngi noonu ci wet yëpp la li mu wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaaliqil baraaya aaya lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni maanaam xar baax la xar baax yi mooy ay jëfam rek liñ ci xam ñi ko dund nettali ko weesu na jëfi doomu adama kese ay waxam noonu mooy gi mooy ci diineem ak pas-pasam mooy googi ba tey sëñ bi ñu xar baaxee ngi noonu xam nga tubaab yi sëñ bi képp ku nekk ak ñoom ca àllu gabaw bëlee te booba luñ la mën a defee yoonu kenn du ko lijjanti nga mën a deseeg sa pas-pas lu mat fanweeri at ak nangam loolu sëñ bi mooy maanaam mooy dëgg ci pas-pasam loolu xar baax na ci loolu luñ ko seet waaye xar baax na ci xar baax na itam ci rëcc gi muy rëcc waxtu wu ne ci pexe yi xeetu faatin wu ne jéem nañ ko faat jéem nañoo jël bakkanam ci anam gu ne waaye waxtu wu ne day rëcc loolu ba tey xar baax la dinay wax ne xar baax gi gën a rëy mooy dem gi mu dem ci géej gi dem si ku xam bërëb ba dam demee xam ne kenn mësu faa demee dem si moom mu dem dem si loolu xar baax la waaye xar baax la itam ci li mu taarif te yow koo xam ne fanweeri at ak ñett juróom-ñaar fukki at ak juróom la def ci kaw suuf waaye fanweeri at ak ñett yi dañ ko téye ci loxoy tubaab bi la ko ne téewul ba fi mu ne nii lim bind xamuñ ko bind lu tolloon am na mbokk mu baax moo xam ne ñun ci dëkk bi xëy na bëggul ma tudd turam waaye moom xaside sëñ bi lim ci jot a dajale di ko bind lam ca jot a am di ko bind wax na ma ne dajale na ci bayit yi xaside yi way yi dajale na ci juróom benn fukki junniy bayit 60,000 bayit ak lu topp nga xam ne moom nee na lim jote am ci xasida ñaari junni la ak ñaari téeméer ak nangam ci ay téere sëñ bi ak yi mbindam te moom amul lépp ndax xasida sëñ bi seet nga gis xasida gu yees ay bis bii rek ma gis naa fi loxo jeg juróomi xasida yoo xam ne ma mosuma ko gis man te yàlla def na ma yër ci lu bare nag ndax diiwaan yi seen daa dajale woon moom yu ci bari amoon naa ko daa ko doon ko yër te teewul bi set nga gis boo gisutoon loolu xar baax na ci ku bind lu tolloon ci kaw suuf maanaam xamuñu ko xar baax la itam ci yeneen wet yi masalan boo ñëwoon julli mooy jëmm joo xam ne mësula nelaw guddi maanaam guddi yëpp dana def xiyaamu leen si mi doon xar baax na ci ak julleem itam fi ne bokkut ak suñ julli yi de fi ne bu masaa julli timis ñaar rakka yi mu ciy teg sëñ Basiru nee na Baqara ak Ali Imran la ci ratare xoolal boobu nga dëgg bu ñëwoon ci koor noonu nga xam dafa dëkke woon koor bu ñëwoon ci jàng alxuraan noonu alxuraan ni mu ko daa jànge nga xam ne waxtu wu ne da koy tari gis ngeen kaamilu bu mag moom bii nga xam ne keroog bi sëñ Mamor Jaara magam ju baax ja ba mu noppaloo ñu jox ko kaamil bi bii bu néew la ko yor yónnee ko borom Daaru Muxti waaye wax nañ ne booba wax na ne jàng na ko fi junni yoon Jolof ba mu fa nekkee danañ fa nettali lu mel noonu ne jàng na fa junni yoon ab kaamil jàng na ko alxuraan wàcce na ko fa junni yoon xam nga junni yoon sëñ bi loolu maanaam moo tax ni loolu wet yi boo ci jënd boo ñëwoon tey ci misaal ak ci wàllu ni mu daa jàngale lim jàngale lépp lim taalif lépp ci wàllu xam-xam ak leetar yi ko daa dikkal mu ci tontu waaye boo ñëwoon itam ci nit ñi aajo yi ñu daa am mu leen ci jàppale ak yitte yi ñu ko daa wax moo tax xar baax la ci wet yooyu yëpp waaye xar baax la itam ci xam-xamam bu yaatu xeeti xam-xam yim dajale ci jamonoom tumuranke woon na ku ko mën a dajale
ak lim mokkaloon nga xam ne lu mas a jàng rek da ko mokkal fi ne téere yii nii ba ci téere fiq yi lu mel muxtasar Cheikh Khalil sëñ Basiir dem da ko mokkaloon téere xadis yi itam yëpp la mokkaloon alquran waxi na ko moom yenn tafsir sax lu mel tafsir Jalaali yi wax nañ da ko mokkaloon ak yeneen ak yeneen moo tax xar baax la ci wet yu bare bare xar baax la ci jeexit jim am nga xam ne ku ko mas a gis faw nga sopp ko faw mu jeexital ci yow képp ku ko xamit faw doo am sago ci moom loolu suñ ci xar baax la ci taxaw gim taxaw fi kanam tubaab bi ba la tubaab bu bëggoon fa réew ma amu ko nu des di ay sénégalais desee suñu cosaan ak suñu aada ak suñu diine ak suñu pas-pas loolu suñu xar baax la ci te ñëpp la ko defal moo tax mu daa wax ne subhaana man ja'alani lil mustafa mu'jizatan wa li yajaada mustafa buñ bëggee wax nag ni mu nekk xéewalu doomu aadama yëpp loolu moom xam naa duñu xaj ndax sëñ bi nee na ma fanweeri minute mooy waxtaan bi waaye dama koy tënk kon ba beneen jotaay rek waaye sëriñ bi am na ñaari wet yoo xam ne lu ci ne mën na cee gis ni mu nekk xéewal jaam yi genn wet gi mooy wetu zahir geneen wet gi mooy wetu batin la wetu batin bi mooy lislaam ji nga xam ne moo mën a indi jàmm ci kaw suuf nim ko sàmme nim ko jàngalee nim ko tasaaree loolu xéewal na ci jaam yi ci wet googu defal na leen liggéey bu rëy ci wet googu bu ñëwee ci wàllu bind itam xam-xam yu bare bari sàmm na ko wax ci ay mbir waxin yu leer ay lënt yu fi nekkoon mu lijjanti ko ay werante yu fi amoon ci borom xam-xam yi mu wax ca wax joo xam ne moo lijjanti werante woon ba ñi ñëw ginnaawam maanaam xamuñu sax ne lënt yooyu mas na am ndax ci moom moo ko lijjanti boo demee ca gànnaar lu mel ne maaya bii suñu borom ànd ak jaam ñi coow la woon woo xam ni demoon na ba xeex dar ca judd ci ay giir waaye moo ko lijjanti ci wax ju gàtt ci fatwa bu gàtt ci risaala bu gàtt waaye tariqa bii nga xam ne itam moom la ko suñ borom baaxe mu jaar ci moom mu jox ko mbindeef yi tariqa boobu xéewal la ci jaam yi ndax dafa dajale mbooleem turuq yi fi nekkoon ci jamono ci kaw suuf hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau wirdam yi itam tawfiq ju rëy rëy la xéewal gu rëy la itam boo xam ne ci moom la jaare loolu mooy yooyu mën nañ ko tuddee ay wet yoo xam ni maanawiya la waaye bu dee ci wetu bu saahir bi lu mel ne tey mbooloo moo xam ne da leen defar bañ jekk tërbiye leen def ci ñoom ak njub akub yar ak i teggin ak worma ñu nekk ay jàmm ñu nekk ay nit ñoo xam ni dañuy jëmmal jàmm ci kaw suuf loolu liggéey na ci liggéey boo xam ne ñëpp gis nañ njariñ li nga xam ne moom la amaloon bindeef yi itam ak bërëb yi nga xam ne da ko daa defar di ko defaral nit ñi ngir ñu mën koo dëkke te mboolem lañ soxla ci wetu zahir ak baatin gépp ñu mën ko fa am bu dee ci wàllu yi ma wax ni bu ma ko doon gàttalaat maanaam bu dee ci wàllu xam-xam gis nañ xam-xam yu bari liggéey na ca rawatina ci biir lislaam ci tawxid ak fiq ak ci tasawuf ak ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci lugal arabiya bi nga xam ne ci lañ mën a xamee diine ji waaye am na yeneen xam-xam yu bari yoo xam ne junj na ko Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne képp kuy gëstu ci ak fànn boo mën a gëstoo mën ngaa tegtaloo ci moom démb bi ñu dajeek sunu gan yi Cheikh Abdoul Aziz ñoom ba ñuy waxtaan fële booba li ñu doon wax lépp mooy li sëñ bi wax ci Cheikh Abul Hasan Chazali nga xam ne loolu moom daa doon sëkk fi ne tey boo ku ci defoon ab gëstu da nga jàpp ne sëñ bi kii rek moo doon yitteem Cheikh Abul Hasan Chazali nga xam ne dafa wax ne yonent bi ci moom sallallahu alayhi wa sallam
moo ko jox ndigalul naa ko tagg ndax boo ko tagg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tagg Cheikh Abdou Ahmad Tidiane yonte bi joom ne ko nag maanaam lu tee nga tagg Abul Hasan Chazali mu defal ko ay bayit ñoom seen salaatu gi ñu am nga xam ne mooy salaatul masisiya bu Cheikh Abdou Salaam Masis gis nga sëñ bi wa nubzatul qutbil wali Abdissalaam nga xam ne maanaam sëñ bi da wax ci lépp fi ne tey ñii bind ci économie dañuy tatalu sëñ bi nga xam ne bu ñu waxee ba bàyyi da nga jàpp ne sëñ bi économiste la boo xam ne ci lii rek loolu yëngu ñi bind ci falsafa masalan dañuy tatalu ci ay gis-gisi sëñ bi yoo xam ni dafa laal falsafa ñi wax ci ilmul ijtimaa masalan sociologie ak ilmul géographia gis naa ñu ciy def ay gëstu di tatalu ci sëñ bi ak lu mel ne tey maanaam yar ak jàngale kon xam-xam yooyu yëpp nag xéewal la ci maanaam sëriñ bi xéewal la ci bi mu ko joxee doomu aadama yi waaye itam alquranul karim ni mu ko sàmmee loolu ba tey xéewal bu rëy la defal jaam yi maanaam sëñ bi xéewal la goo xam ni doomu aadama dañ doon xéewlu ci moom li ñu doon xéewlu ci moom nag mooy dafa bari yum leen dimbalee bokk na ci alquranul karim ni mu ko sàmmee rawatina ci réew bee di Sénégal alquran sëriñ bi lañ xam mu wutal ko kër lu ñuy wax daaree kaamil ci moom lañ ko njëkk a xame bërëb boo xam ne dafay dajale mbooloo ñu mokkal alquran di ko bind mu yoroon leen seen lépp ñu dëkkee di ko jàng nag buñ xëyee jàng ñaari kaamil buñ jullee tisbaar jàng benn kaamil buñ jullee takkusaan jàng benn kaamil guddi ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil nga xam day tolloog li mu julli yi ci ay misi waaye bu ñëwoon ci jàkka masalam ni mu ko sàmmee ak ni mu ko fonke woon nga xam ne bërëb bu mu mas a wàcc rek foofee jàkka la wajaal buyuti kullaha masajida maanaam këram yëpp jàkka la naari gànnaar yi daanañoo xam ne Cheikh Abdul Alawi wax na ko ci nafaxaat nee na ni ñuy xamee ne bërëb bi sëñ baa ngi ni mooy jàkka yu bari Cheikh Abdullah nee na ci këram moo lañu mas a gis ci kër gi mu am ci fukki jàkk jullikaay ak ñaar am na jamono joo xam ne am na fukki jullikaay ak ñaar ci kër gi bu ñëwoon itam ci tariqa bu sell bi nga xam ne moom la baaxee jaam yi te mooy yoonu mucc di yoon woo xam ni dafa dëppoog cosaan la dëppoog la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ëppul yeesu taxaw ci kaw iman ak islaam ak ihsaan mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf mu daa wax ne ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxi tawxiid ju sell ca la woote jëm lillahi ad'u bit tafaqquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila mooy fiq bu wér bu sell bu jaare ci ngirum imam Malik teewul mu nangul yeneen ngir yëpp a'immati fi lfiqhi malikul ali wa safii wal xanafi wal xambali tasawuf it mu indil ci naanuwaay bu sell bu mat sëkk boo xam ni mën nañ ne dara féetewu ko kaw ndax ci kaw suuf yoon wi mooy ki gën a gàtt silsila ci kaw suuf ci wàllu jaayante ci awraad yi ak ci azkar yi moom ci moom dañu daa wax ne yéen seen calala du gudd lan yatuuna bikum sanad ne ana wax di man rek maa jële ci yonte bi jox leen fi mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy bopp yoon bi da ngay man ne ma nga jébbul woon ca Cheikh Mouhamadul Bachir mu jébbul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu loolu dara gën ko gàtt bu dee ci awraad yi itam noonu la ko jëlee dama ci joxe misaal waaye kër boo dugg it noonu la gàtt te xam ngeen ne calala yooyu mooy ndabi leer yi nga xam ne bu ñuy wax tariqa loolu tax te lu mu gën a gàtt ci lay gën a am ak leer ci lay gën a foor ci lay gën a set ci lay gën a laab ci lay gën a am doole waaye muy tariqa boo xam ne dafa am ay garanti yu am solo nag mooy sëriñ bi wax na ne képp ku aju ci moom dalaa jël teg ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak ci loxol suñu borom tabaraka wa taala wax itam ne bis bu ne dina am mënat tëbb goo xam ni dana la dikkal bàyyi ko ci
waxi suñu borom di wax ne wa allamaka ma lam takun ta'lam loolu murid bu aju ci moom am nga garantie yi nga xam ne yonent bi moo ko garantie mu wax ne képp ku aju ci moom faw li nga bëgg ci yàlla da nga ca am lu kawe da nga ca doon sax faaza muridun laaza bi bima yafuq ma dallahu billahi jaariya rafiq te buñ demee yomal xiyaam dem na nee na lu kawe la nga doon bëgg loolee ngay dajal ndax day maanaam tariqa buñ koy wax ci tasawuf wirdu wee koy jëmbal te wirdu bi dafa boole awraad yi ya fi nekkoon li sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi ni'matin bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa maanaam wirdu bi itam tawfiix la ci kaw suuf moom it ci xéewal yi nga xam ne moom ndax wirdu bi mooy wirdu woo xam ne ki koy jëfandikoo day dëkk xiyaamu layl muy naafila gi ñuy def ci guddi gi waaye di dëkk itam woor bëccëg gi ndax dana woor weer wu ne ñetti fan te benn bu ne buñ ko fulee fukk lay doon mooy weer wi waaye danay suuf ci nga xam lu say farata di jàng alquran bis bu ne di ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi loolu sëñ bi maanaam ak jub maanaam nit du ko jël diir bu néew te soppikuwul soppiku boo xam ni ñëpp gis nañ ko bu fekkee ne ñu ngi koy jëfandikoo boole ko tegg ni ak sart yi waaye wérdu woowu xéewal la ndax sëriñ bi wax na ci garanti yoo xam ne suñu borom moo ko ci defal mooy ku koy jëfandikoo seytaane du la ñeme faw it di nga tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaab kenn du la jënd sa mbir te kenn du la sonal ci genn wet xam nga loolu sëñ bi xéewal la nekk noonu itam mën hëj tarbawi bi mu fi bàyyi loolu xéewal la itam ci xéewali sëriñ bi anamu tërbiya bu mat sëkk boo xam ne ëpp du yeesu xam nga léeg-léeg nga dugg ci yenn école yi tasawuf yoo xam ni tërbiya ga day ëpp mbaa mu yees dañ lay yóbbu ci xaalu fanaa boo xam ne dootu doon ci nit kenn du la jariñoo xam nga loolu taxutoon yonent bi ñëw xam nga wala ñu yóbbu la ci xaalu maanaam ibaada boo xam ne maanaam mbooleem cafka yi ñuy wax ci tasawuf doo ko gaaw a mos da nga jaamu yàlla góorgóorlu rek boo tàbbi ba faatu tàbbi àjjana waaye gaa yi dañuy wax ay àjjana yu bare bare wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani jannatul maarifi ak jannatul zaxaarifi caf ko yooyu ci la bokk caf koy suuf yanke yooyu lakinnahu bi xayri dawqin maa duri wa dawqu yugni fihi an muabbir loolu nag sëñ bi anam gi mu doon tërbiya dafa mat sëkk ndax boo ñëwee sëñ Basiru ne da lay jàngaloo xam-xam dugal la ci liggéey bii ngay liggéey ngir dindi ci yow tàyyat waaye suub la itam ci nga génne bëgg adduna ak daraja ci sa xol daa jataayoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen defal taxliya ak taxliya ak tajalli kon loolu it ba tey xéewal la ci mu ndax anam tërbiya googu moo génne mbooloo moo xam ni ca saxaaba ya lañ mujjoon a gis ñu mel noonu waaye itam civilisation itam la ñu tabaxal ca réew mi boo xam ni sëriñ bi dafa am aw dëkkiinu boppam dëkk bi sax dafa am nuñ koy tërale nga xam li gën a rëy ci dëkk bi jumaa lay doon wala jàkk dégg nga ñu am seen waxin bopp am seen colu bopp am seen meloy bopp ak seen jikkoy bopp ak seen làkk bopp mën nañ ne ci biir làkk wi ñu fekk loolu la kon civilisation la waaye itam jàmm ji nga xam ne itam moom la àndal nga xam ne li muy def lépp dafa ànd ak jàmm wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alami dara noonoo wala métit andul ci bokkut ak mbiram daa yeesal diine ji te lépp tegu ci jàmm bihi di iyaali bila bukaay nekk koo xam ni jàmm moom mooy ki ko gën a jëmmal ci kaw suuf
danañ tudd ñu bari bu ñu wax mbirum jàmm waaye mooy ki ko gën a jëmmal ndax ñu tooñ la fanweeri at ak nangam ñu téye la ko te téewul nga jéggale loolu jàmm nitu jàmm képp moo ko man moo tax mu doon yërmaale ci biir nit yi ak xeet yi ak ndaw ñeeg mag ñi ba ci yéefar yi daan leen ñaanal yërmaande irham jamii al wara loolu kenn génn ci léeg-léeg musiba wala balaa daana bëgg a wàcc ci jaam yi mu gàdd ko loolu bari na lool sëñ Basiir net na ci yoo xam ni suñu borom da koy xamal mu ñaan suñu borom teg ko te bàyyi jaam yi léeg-léeg itam ñu dem ba jamono jafe mu liggéey xasida yoo xam ni ca la suñu borom di jaare wuñ ñi njàqare loolee ak jafe-jafe yooye lu mel ne wakaana xaqan ba mu koy liggéey ca gànnaar fekk na booba mu jafe lool giir yëpp daje ñëw fi moom ngir mu ñaan ci lu tolluwaayu réew mi waaye ca leen liggéeyal xasida ak wakaana xaqan keroog la jafe-jafe ya woyof kon kooku mooy sëriñ bi doonoon jàmm ci jaam yëpp doon xéewal ci jaam yëpp boole gi mu boole jullit yi itam ak tarixa yi ak xeet yi loolu it ba tey mënoon nañ cee taxaw wet gu yéemu na ci sëriñ bi mooy ku doon boole la ki ànd ak moom doo am jafe-jafe benn ngir ci ngiri lislaam yi doo am jafe-jafe benn tarixa ci tarixa lislaam yi waaye doo am jafe-jafe benn xeet itam doo am jafe-jafe ak jullit du ko am ak keneen bu ñëwoon itam ci ni mu nekk xéewal ci anamu ñaan nga xam ne ñëpp lay ñaanal jullit yi ak ñu dul jullit yi bu ñëwoon itam ci ni nga xam ne noonu la daa dimbalee nga xam ne ñëpp la daa dimbali itam ndaw ak mag ak ñëpp la maasi daa dimbali ak tabam ñëpp ko xamal moo tax fu ne la nit daa jóge daa ñëw fi moom mu daa dimbali ñëpp ci wet yëpp nag ñi soxla mbirum adduna ak ñi soxla mbirum àllaaxira moom la Cheikh Ibrahima Diop Mash'ari yi doon wax ne ahlul madinati ma ahlil xijaasi bila nukrin atawka li suqya faydikal jaari ñëpp daa ñëw di sàkku ci moom ndimbal ñi nga xam ne ñëwuñu itam ñu ci bari daana bindanteeg ñoom ca biir réew ma ak biti réew ma mooy ñëpp ko nanguloon ci gàttal ñëpp ko jublu woon itam loolu mënoon nañ ci indi misaal ci yu bare bari waaye xëy na du fi xaj kon kooku daal ci gàttal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal ci daraja sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu